Assalamu alaikum wa rahmatullah mbokki julit yi mbokki talibe yi ñongi len di nuyu di len yeggal and ak di len wo ci ziar bo xamne dana am fi ci ndart daaira mutahabbin fi llah ak mbolé sen daaira yi nga xamne ñoo ci aju yépp ci gor ak jigen ci rewmi ak bitim rewmi danañu ko amal jëmele ko ci sen wasila serigne al hadj madjour si radhiyallahu anhu mi nga xamni serigne babakar si radhiyallahu anhu moko tanon jëtel ko ci sen kanam ziar bobu ñu fastu yene amal ci ndar le dimanche 1er juin 2014 inshallah ci rawdom bu tedd ba ci mbedd ba ñuko dippé ci sundone ci njitalu sunu serigne al hadj mohammed abdallah sissé al imam mu andi ci ak imagam serigne babakar sissé ak professeur abdallah sissé ak mbolé sen jabot cheikh seydi hadj madjour sissé yop président serigne madjour saw yan manal ziar bi ëmb assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jotaayu ziarra jotaayu ñaan yalla la ba taxna suñu xeyé ci dimanche ziarra bi ci suba dinañu wazifa ñi nga xamanteni nonu la yeyo ci kangamu tarixa bi dinañu fa defit ilmu kamil ñaanal cheikh sidi aïs malik si radiyallahu ta'ala anhu ak mbolé sen ñi mu njabote ci bir suuf rawatina juroomi khalifa mi ci toftolo biñu wujé sen borom mudi serigne babakar si radiyallahu ta'ala anhu serigne mohammedul mansour si radiyallahu ta'ala anhu serigne mohammedul habib si radiyallahu ta'ala anhu serigne abdou aziz si radiyallahu ta'ala anhu ak serigne mohammedul mansour si borom daraji radiyallahu ta'ala anhu dinañu fa defit i ñaan jëmele ko mbolé sen ñimu njabote ci kaw suuf si seut setat ak talibé si goor ak jigen té ñom ñëpp serigne cheikh ahmed tidiane si al maktoum khalife général des tidiane nek ci sen kanam dinañu fa defit i ñaan jëmele ko cheikh sidi aj major sissé radiyallahu ta'ala anhu ak mbolé sen ñimu njabote ci bir suuf ci diiné ak dérèt serigne bi dina ñaan lit le président de la république ak mbolé sen ñuko jappalé ci bir réew mi dina ñaan lit kilifa l'islam ci réew mi ñu yaggu taxawé diiné l'islam bi gën ci rafeti taxaway ba yeyo ci ngeerumu yalla subhanahu wa ta'ala jotaayu ziyara jotaayu waxtaan la yit ci diiné ci ñun wa daaira mutahabbin fi llah yalla wërsegal nañu bis bu nek ñu ziyari ji suñu serigne sa kërëm mu waxtaanal luñu xiir ci ragal yalla ak top ko ak sop serigne babakar si radiyallahu ta'ala anhu lolu yombul ñepp ba tax ñu tann benn bis ci bir at mi serigne bi nangul ñuko ngir ko mbolé sen tuyaaba ak yiw yi nek ci ziyara ñu bokk ko ak rewum yépp jërëjëf président serigne el hadj madjour saw ñuy jox kaddu gi pape mohamed serigne pape mohamedou tall bi bok ci comité d'organisation bu dakar lan la am lu muy wax ci mbokk yi nga xamé ni am nañu yéné ñëw ci ziyara bi assalamu alaykum wa rahmatullah gannaaw manay serigne madjour saw wax dañu ci yok ni dañu jog ngir yalla ngir fédéli suñu talibé suñu pass pass bu dëggu ak suñu teunku ci khadara serigne el hadj madjour sissé radiyallahu ta'ala anhu yalla ci mbaxam ak yermandem yalla ñu may ñu motali ak suñu sago niñu ko baxo daan defé inshallah caravane dana joggé dakar samedi 31 mai 2014 ci 7h sekeur el hadj madjeng sey medina rue 19 angle 8 mbokk yi ñongi ñaan kep ku ci yéna dem mu samonté ak waxtu départ bi samedi 31 mai 2014 ci 7h ci suba jeureuf serigne pape mohamedou tall el hadj abdullah diagne jomi bok ci comité d'organisation bu ndar yan dispositif ngeen djel wadjalé ko gan yi ñew ci ziar bi inshallah inshallah su ganu l'islam yi di ganu ziar bi accès fi ci ndar le 31 mai 2014 nañu ko daan défé danañu len téru ji ca gandom danañu len yobbu ci dalu yi téral len ci lek ak naan ba ci wadj ak sam sen ay bagage dana amit ca dalu ya ben poste médical bu fa nek ak ay docteur ngir mbok mu fa am kas jaxlé ñu mën ko sét yalna yalla ci mbaxam ak yermandem bo la ñu défal jamm ba kenn sax du ci am soxla suñu fanané ba bir sét mudi bisu ziar bi le dimanche 1er juin 2014 dekk ak gan da ñu dajé bop ndaru sindodé ñu dox jëm kër sëriñ ba goor ñi jiwtu di zikar jigen ñu top ci ginaaw yalna ñu yalla may ñu féké ka ak tal dugu ci bismillahir rahmanir rahim ta motali ka ci alhamdulillahi rabbil alamin amin jeureuf mbokk talibe yi
ci leral yi nga xamni indi ngeen ko julli ci ci lepp lo xamni dafa aju ci ziyare bi ñu jëm te mu doon ziyare daaira mutahabbina fi llahi mu di am fi ci ndar le dimanche 1er juin 2014 insha Allah ñuy fatale wandar ni xew mi sen xew la yalla mo leen ko wërsegal ci sen dekk bi du dekk serigne babakar si radhiyallahu anhu mu bëgg ko lol lañu leen xamé won nak lañu sennu ci yeen mu di sen mbax ci mën téru gan ak téral ko ta xamni ñu insha Allah da ngeen ko matal ñogi ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala mu may ñu fekke xew mi ak ñi ci wo ñop ak mbolé sen julli ci gën jaara fi te fekke té lépp lo xamni itam mom lañ fa nara waxtané yann ko yalla yombal yann ko yalla jubal yann ko yalla gërem yann ko yalla matal té lépp lo xamni itam ñaan nañ ko fa yann ko yalla nangu ci barké sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ya ka ya ki ji ke la ji ma ja khin ben sa tan sa ngi dinan ya ki ji